Baol Médias xibaar yu wér te wóor te leer. ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdou Lahad ñu góor ñi ak jigéen ñoom ñëpp tey jii nag ñu bëgg a dellu siwaat di fàttaliku kenn ci jataay bi koo xamante ni ab jullit la woon as gor la woon ab taalibe la woon ku amoon ak njàmbur la woon ku amoon fulla la ku jàppoon njàmburam waaye ku amoon jom la waaye ku nangu woon a liggéey kooku moo di Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad te bàyyi ko fi fan yi rek ñuy ñaan yàlla na ko yàlla wanaleeg waajuram wu tedd wa muy Cheikh Abdou Lahad yàlla na ko yàlla yóbbu fa nga xam ne fa la Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke nekk ak Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Ahmadou Bamba seen waajur mu nekk foofa di fa noppalu ci àjjana firdawsi yàlla na ko sunu borom def ci Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lahad di siyaare njabootam ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi di jël siyaar bi di ko teg ci Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne moo di xalifaam moo toog tey ci buntam moo nekk jëwriñam di doomam moom itamit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak Sëriñ Saalihu rakkam ak mboolem njaboot gi ñoom ñëpp ñu góor ñi ak jigéen ñi bàyyiwun kenn ñu ngi yëkkati kàddu yi njaal ci turu rajo RFM mu di leen ko jaale di leen ko ñaanal yal na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla wommatal boppam ci barkeb Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu nag bu nu koy fàttaliku li tax ñu koy fàttaliku nii ay illa yu bari la bu dut woon lim doon sëtëb Sëriñ Tuubaa rek dafa jaroon di ko fàttaliku ndax ay illa yu bari yu nekk ci sunu kanam waaye rawatina bi mu doonee sëtëb Sëriñ Tuubaa nag bu dëggal bu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba làq ngërëm loolu dinañ ci ñëw ci kanam doonoon koo xamante ni ab citoyen la woon ab sénégalais la woon boo xamante ni bu xamoon boppam xamoon li ko war ci réew mi te loolu jëmmal na ko jëmmal goo xamante ni ku dëkk ci réew mi di nga fi gis jeexitalu Sëriñ Saalihu di nga xam ne tamit réew mi amaloon na ko njariñ loolu jàpp naa ne bu nu demee ba ci kanam di ngeen yëg bu baax a baax ñi yore réew mi ci wàllu àdduna ay témoignages ak xam gun xamoon Sëriñ Saalihu ci liggéey ba tax na àndoon na noonu moom bàyyi woon nañ ko xel lool kooku nag moom la ñuy fàttali ko tey fii di ngeen dégg émission bi di salafu saalihiin di mag ña Sëriñ Saalihu ku ne xam na ne ci jamono ji rek la fi jóge émission bi man nga ne mag ñin ci fàttaliku ay waajuram ak i maamam lañ ci doon fàttaliku kon suñ ñëwee di ko ci fàttaliku am na lu tax ñu ko ci fàttaliku mooy du mag ci at waaye mag la ci jëfin ak ci maana xam ngeen ne fàttaliku woon nañ fi keneen ku mel noonu muy Sëriñ Seex Daaru Rahmaan waaye yooyu yëpp boo duggee ci ñoom da ngay xam ne jeexitalu mag ñi kat ndekete am na ñu muy rogalaat ci ñoom ñoo xamante ni des na ci ñoom ñu ko wékkoo ko la jeexitalu mag ñi ak seeni itte di tiis lool ba gàddu ko neqari waaye ñoom ñooñu yan woon nañ ko la sëriñ bi doon wax naa sëñ Musaa Ka woon naa ko yan bi dëngañ di wéy te tawatul balaa sóoratu Laxwaan la am ci laaya waaye ñoom yan woon nañ ndax mag ñi kat ku yanu seeni mbir nag yanu seeni natt ku yanu la nga xam ne ñoo ko kiyoon ku dër lu ku nangoo yanu lenn li rek bàyyi fi li ci des rek konte yàlla da ngay xam ne yan bi woyof na lool ci yow waaye yan bu diis dëgg nag faaw na ngay jànkonteel ay coono ak i mettit ak i xat-xat yuy ñëw waaye yooyu yëpp kenn du ko xam ci yow moom mi mas na ni waxtaan ci Sëriñ Saalihu ma dem fa Sëriñ Saalihu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad mu ne ma Sëriñ Saalihu de nee na man jikkoy Sëriñ Tuubaa yëpp jikko ji ma ci gën a neex daal mooy di safoo ku ko soof lu dut kuy mooy boroomam maanaam nit koo xamante ni da nga koo mere jubu woo ko ba noppi man koo dékku daal mën a ànd ak moom doo ko wan mukk ne ko dama laa mere da ko war a nee na jooju jikko Sëriñ Saalihu da ko doon na woon ci Sëriñ Tuubaa waaye moom mii tamit doon na woon na ko ci ki nga xam ne moo di sëriñ bi moom Sëriñ Saalihu mii doonoon koo xamante ni waxoon naa ko léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al arakatu baraka nee na yëngu barke la yëngub liggéey la ku nangu woon a jaamu yàlla la ci wéetaay am na ñoo xam seen jaamu yàlla ci biir nit ñi rek lay nekk bu nu nekkee ci biir néeg bi bu nu jullee ñaari rakk yu gaaw lay doon waaye suñu génnee ci biti
ñaar rakk yu gudd lay doon ñu taxaw ko taxawaay bu yàgg ngir nit ñi ne kii de ndekete nii lay jaamoo yàlla. waaye sëñ Saaliw moom ku mënoon a nëbbu ak jaamu yàlla am la ku mënoon a nëbbu la. bañ na ko ba daanaka nit ñi daf leen xawoon di daw sax da leen doon daw di daw li ci seeni loxo ndax bëgg a jariñu ndax wax nañ ne sëñ bi kat daana wax loolu daana wax ne damay daw nit ñi ak li ci seeni loxo ndax danoo mën a gàllankoor. sëñ Saaliw mi teeloon na xam loolu ba dawoon na li ci loxoy nit ñi waaye la ca loxoy yàlla loolu la doon xantewoo di ko jëli mooy liggéey dunde ko. te wolof bi dañuy wax ne lu lewul du law te biir bu ci regg ràgg waaye moom macha allah barakallahu dunde na aw ñaqam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon na ngeen liggéey ba mel ni ku fi du jóge waaye na ngeen jaamu yàlla ba yëg ni suba rek wala ngeen fiy jóge. kon addis boobu sëñ Saaliw déggoon na ko bu baax a baax. déggoon na tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen demoon ba buftu bi di wal ngeen seen fële mu tàmbali buftu bi di fa wal yéen ngeen yor genn njëmbat ak tàndarma na ngeen ko jëmbat balaa buftu bi agsi ci yéen. loolu ku nekk xam ne kenn du ko fi jariñoo waaye yonent bi daa bëggoon kuy liggéey. kon yonent yépp dañ doon liggéey yonent boo ci laar rek métieram rek boo ci rem rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man sax sàmmal naa waa Màkka ñu fay ma sàmm na yi tamit ñu fay ko commerce na nekkaloon soxna Xadija yonent yàlla Musaa sàmm na yonent yi ñoom yépp ñu ku ci nekk liggéey nga ba ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar ñun ñëpp ku nekk xam na ne al ibaada wal xidma loolu la boole woon loolu moo doonoon wooteem liggéey. bi muy laaj jumaay njaareem ji di laaj 27 dafa wax ne 27 la ñuy laaj buñ ko laajee ba dajal mu ne li ma bëgg ci yéen mooy dama bëgg ngeen mënal seen bopp bu ngeen mënalee seen bopp ëllëg lu ngeen bëgg a def ngeen def ko dee leen moytu ñu leen di dogal ku la dogal sañal la te ku la sañal mënal la te ku la dogal sañal la te yàlla na fekk nag mu waroon ku la war a sañal moo tax sëñ Saaliw fexe woon dugg àll bi xam ne àll bi ci la lépp nekk. ku bëgg a développer am réew wala nga bëgg a développer wala nga bëgg a participer ci réew da nga delluwaat ci mbay da nga delluwaat ci sàmm da nga delluwaat ci liggéey. moo tax loolu lépp daf ko delluwaat ci xam ne suuf si lu nekk mën na ci am jur gi lu nekk mën na koo indi moo tax ku nekk xam na ne loolu da ko def. liggéey boobu taxoon na gouvernement bi di gouvernement Sénégal 3 yoon wala 4 yoon takkal nañ ko ay médailles wane ne ñi gën a mën a nekk ci élevage ñi ci gën a mën a sonn gën cee wane résultat sëñ Saaliw la takkal nañ ko 4 yoon fii ci diiwaanu Mbàkke bi. loolu jàpp naa ne ñu bare xam nañ ko bu ma wàññiwut sax yaakaar naa ne du yokku ma ndax jàpp naa ne leen ko defal bu ëppul loolu kon kooku état bi xamoon na mooy kan xamoon na kayit te moo ne de mënoon naa tàllal loxo di ñaan audience di ñaan waxtu wu nekk muy ñaan kañ lay gisanteeg président kañ la ko recevoir kañ la koy nangam waaye da doon liggéey ba président xaw yëg ne kii kuy liggéey la kuy def lii mu ko jiital ko kon kooku gàcc ngàllaama loolu lépp nag daf koo donne mas na maa wax man mii sama jëmmi bopp ne ma sëñ Abdou Lahad daf maa digaloon maag sëñ Seexuna yaakaar naa mu sëñ Abdou Lahad ak ñeneen tuddoon na ci sëñ Seexuna fàtte naa ku ñu ca tegaat waaye daal ne ma sëñ Abdou Lahad da leen a waxoon ne leen da ngeen fexe ba bu leen gis ginaar balaa ginaar yeewu na ngeen xëy liggéey bu ngeen di dikk di ñibbi si tamit na ngeen fekk ginaar tëdd. loolu jàpp naa ne appelé que na ko bu wér a wér wax naa ko fii tamit ne ko amoon fulla la koo xamante ni kenn mësu koo gis ci lu doy di kenn mësu ko cee gis kenn mësu ko cee dégg lu rëy rek lay nekk loo xamante ni ku dikk di nga xam ne fu mu nekk bañ na ko ba amul woon jot li ko manqué la woon jot mooy bëgg sàmm ngorom ndax nit ki bu fekkee da ngaa am jot doo mën a sàmm sa ngor waaye boo ñàkkee jot di nga mën a sàmm sa ngor sàmm sa diine ndax li tax ngor sàmm ak diine sàmm mooy liggéey mooy sàmm ngor mooy sàmm diine sàmm Seydina Omar nee na yenn saa yi ñu wax ma nit ne ma diw sàngam ku baax waaye ba ma laajee ñu lu muy liggéey ñu ne ma amul métier sa damay sippeeku ci moom sama kanam day sippeeku ci moom ku tuuti lay doon koo xamante ni ku mag laa ko xoolew naa day mujj mu sippeeku ba toll ne aw sang lañ waaye sëñ Saaliw ku mas a dem ni moom boo xoolee jëmmam sax xam ne jëmmi kuy liggéey ku liggéeykat la boo xamut sax lu muy def di nga xam ne kii kat ab liggéey ndax loolu la gënoon na doon lu muy incarné ku nekk dégg na ko sëñ Saaliw njurul ku nekk xam na ne ay
ay tool la mujj nañ ba dàkkantal di ko dàkkantale boo ne sëñ Saaliwu da nga naan sëñ Saaliwu njurul ndax ku nekk xam na mu meloon ci daara ja taxawu woon ko di ko liggéey boo xam ne di fa liggéeyal sëñ Tuubaa ba dégg fa jërëjëf dégg fa am nga jaajëf dégg na ko ci sëñ Saaliwu miraaran lu bare bari loo xam sëñ Saaliwu nee na ko gërëm naa la bind ko ay bataaxel bind koy leetar sëñ Abdu Lahat mi waajuram gërëm ko loolu nag jàpp naa ne lu nit mën a am ci kaw suuf lu ko gën a rëy amul doomi sëñ Tuubaa gërëm la gërëmaat la doomi sëñ Tuubaa di sa waajur doomi sëñ Tuubaa di sa sëriñ gërëm la nga liggéey leen ba làq seen gërëm te ku nekk xam na ne sëriñ bi lan ci rawantee du ci ab juddu waaye lan ci rawantee muy ngërëm nga cee am ngërëm lan cee rawantee ba muy woo sëñ Masamba di woo sëñ Moodu Mustafaa ak sëñ Fàllu da leen ne ak sëñ Mor Roqee bu sa da leen ne fii li fi nekk du loo xamante ni ak mbokk rek ko fi téye waaye alali yàlla jaayante ak jënd mooy tax nga am ci waaye sëñ Saaliwu jënd na ci sëñ Tuubaa ba am ca kon nag jërëjëf Mbàkke yal na yàlla noppalu nga noppaloo ca barsàqal Muhammad yi yàlla ngay sa kër di Firdawsi nga tëdd foofa noppalu fa ca wetu sëriñ Tuubaa waaye doonoon na ku jub nit koo xamante ni ku jub la ay waxam sax boo ko dégg wax ju dëggu ngay dégg wax joo xamante ni du doon waxi làq-làqan du doon waxi raay du doon waxi loo làq ca ginnaaw loolu ku nekk xam na ko ciy wax am na ñoo xam seeni wax da ngay gis ne li nu wax am na lu nu làq ci ginnaaw am na lu nu bàyyi ci wax ji am na lu nuy raay am na lu ci bañ a génne waaye sëñ Saaliw lu muy wax da koy génne définitivement nga xam ne lii mu bëgg a wax lii la bëgg a wax yellante woon nag muy dëgg goo xamante ni lu nekk mën na ko caa fekk lu ko ca mën a fekk rek moom na dëgg jóg te sëñ Abdu Lahat dana wax ne dëgg fu ma mën a jóge rek fekk na fu ma mën a jóge baax na fu ma dëgg mën a jóge kon kooku yàpp naa ne ku muy sa waajur wax dëgg yàlla noonu rek lañu war a séentu ci yow loolu rek moo war a doon sax leneen mooy doon kiimtaan ci keneen waaye leneen lii du doon kiimtaan kon doonoon ko amoon fulla yi tamit ni ma ko waxoon ko amoon fulla koo xamante ni li nga koy gis ci ay mboosoor ay mbir bariwul ay mbir mu mënta ñàkk a dem dina seet waxtu woom fa war a dem woo xamante ni jalaw du fa am sorxo du fa am mu def fa lam fay la fay ittee bu noppee delluwaat ci itteem te nit ki tamit loolu la rek moo war a doon nit ki warut waxtu wu nekk mu nekk loo xamante ni day nekk ci loo xamante ni kenn du xam fan la tàmbalee waaye fan lay am jataay boo xamante ni da ngay toog rek yaa xam noo tëggee jataay ba bu dee ay booli ceeb ak bu dee ay café ak ay warga ak ay nangam loo ko mën a tëggee rek te xamu kenn la jóg waaye sëñ Saaliw amul woon jot googu sax jàpp na jot googu am ko woon kon bokk képp ku dem ci moom it ñaar nga ko fay fekk di nga fekk ku am fulla di nga fekk ku am jom waaye di nga fekk ku jub koo xam ne bu ngeen jëflantee doo xalaat mukk mu nax la doo xalaat mukk mu war la xalaat mukk mu la ngeen jëflante mu dindi ko mu fecc ko waaw ku mën a matal kóllëre lay tamit ku mën a matal kóllëre la koo xamante ni tamit bëggul woon ci kenn dara lu dul yàlla ak Serigne Touba bëggul woon ci kenn koo xamante ni ku mu jàpp ne koo koy dimbali la wala déet wala ku muy jàpp ne fu ndax bunt yu bare bari mën na ko koo xam kër Serigne Saaliw nga yaroo fa nga defee lépp màgge fa ay bunti wërsëg yàpp naa ne war na laa mën a wër fu nekk ndax xam nga ñoo xamante ni wax dëgg yàlla yàkkamte mooy dégg sa itte ak sa aajo waaye kenn ku dul Serigne Touba doo suñ borom déemu du bëggul woon nga xam aajoom te sëñ Abdu Lahat danaan wax ne yoon wi de su fekkoon am na mbañ damay wax ne mbañam mooy tàllal loxo ku dut yàlla waaye moom loolu la nekk woon sëñ Saaliw tamit wax naa ko ku bëggoon sëñ Tuubaa la ku ko bëggoon la bëgg koo xam ne gu jéggi dayo la koo xamante ni daf ko bëgg ba noppi sagal ko ndax nit mën ngaa bëgg ndir di ca dund te sagaloo mbir moomu wala dundaloo mbir moomu waaye ku mënoon a dundal sëñ Tuubaa la ku ko sagaloon la mas naa ko fekk màggalug sëñ Abdu Lahat ñuy jàng ni am ku dikk di jàng xasida muy nuyoo mu ne ko man de xam naa nga baal ma day def bu ma bëggee nuyoo bëgg a déglu xasida yi ñaar yooyu du sotti léegi lenn mën a am ñu wax ñi ñu bàyyi siyaare bi ma toog déglu la wala nga bàyyi ba na siyaare ba noppi nga jàng loolu ci gënal jàngkat boobu ne ko kon Mbàkke naa bàyyi ba nga siyaare ba noppi ma soog a jàng waaye xoolal googu bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg xasida yi loolu fekke naa ko jàngkat ba xam naa turam xam léppam loolu lu ma fekke la toog waaye doonoon koo xamante ne mas nañu waxtaan màggal ak Tuubaa wax màggal gi ni muy kii mu ne màggal de xam naa ne berne daal bokk na ci li nga xam ne
gisuma lu ko ci ëpp doole berndeel gan ñi ne ma man nag fàtte naa at moom ma waxatoon ne ma at moomu ci laa bàyyi togg ay cereek ay kii man daal damaa natt ci Sëñ Tuubaa ma ne gan daal ku koy ganale di ko ganalee lu mu bàyyi këram daal daanaka jëru ko moo tax ma mujj at mooma fa la ma fekk mu ne ma gis nga gileem yi la ñu yeew gi yëpp ci màggal gi la jëm ak nag yi ak yeneen yu war a ñëwaat damaa jaayanteeg Sëñ Tuubaa daal na kenn du fi toggati lu dul ndawal rek moom ndawal gën a daa mujj ne ma na gan ñi sax dañuy mujj bu ñenn ñi bu ñuy dem dañuy jël yóbbu ci kii yeeg yooyu ma ne leen waaw nga xam ne damay mujj gan ñi waaw loolu la ma ne ma damay mujj bu fi naree des ak nar feeki sa gan ñi ñu ci bari dama leen di kii ni leen yóbbaale leen ni ñuy yóbbu am na ci ñoom dañ may woowaat sax ne ma sama kii ba ba léegi jeexul mi ngi ma def sama félicitaire ma xam ne kat kon loolu mooy li ñuy ganalee moo tax gan boo koy ganalee lu mu bàyyiwut këram da ngay yëg ne li nga ko war a ganale mooy lu mu bàyyiwut këram nga jël ko nee na ma boobu ba léegi nag kër gi moom kenn du fi togg lu jëm ci xeeti ay cereek ay kii ndawal daal la ñuy togg moom ñoo xam nun ko bëggee nun koy togg waaye loolu rek lañ fiy togg kon kooku ku nekk xamoon na li nga xam ne tamit bëggoon na ko Sëñ Tuubaa ak ci bis bi taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci doonoon ku farlu woon i tamit koo xamante ni ku farlu woon ci yar njabootam ak teg leen ci yoonu siraatal mustaqim moo tax tey alhamdulilahi rabbil alamina jàpp naa ne ku gis njabootam ñu ci néew ngay xam ndax ku ci nekk am na ci lum la nekk loo woon loo xamante ni ca nga nekkoon ba bi nga ko noppee gis te loola ca nga fas yéene xëy ndax nit buñ koy xàllal aw yoon pour ëllëg bu gisatul ko koy xàllal looloo tax ñu koy xàllal moo tax ñu ngi ñaanal baax Sëriñ Abdou Lahad mii nga xam ne moom it yar na ko te fa mu yaroo rek la ko yare muy kër Sëñ Saaliw la yaroo fa la ko yare bañ na ko moom it da ngay wax Sëñ Abdou Lahad njurul kon foofu la ko yare fa la ko yare te noonu rek la war a mel ak Sëñ Saaliw kon ñu ngi ñaanal njabootam ñu ko gépp suñu borom taxawu leen bu baax ak ñu jigéen ñi ak ñoom ñëpp doonoon ni tamit ku dëddu àdduna jekku àdduna ba noppi yaakaar naa ne ku seet ci waxtaanam yi di nga ko ci dégg am na ci waxtaanoo muy nettali ne Sëñ Saaliw nee na bala ngaa bàyyi àdduna da ngay xam lan mooy àdduna ndax boo ko bàyyee te xamoo ko mën ngeen a tase waaye boo xamee fi mu jëm fi àdduna jëm nga xam ko ba noppi xam ko nag sa ngay soog a xam yoon ak safaanoog àdduna am na ko mas a dikk ci sëñ bi di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim mu ne ko loolu musul lu la ci de ndax li la ciy musal de mooy da ngay dem fa saytaane toxoo nga sanc fa waaye bëgg yor yëfam ba noppi nag di ko daw loolu mënta nekk waaye ku dëddu woon àdduna la ku ko dëddu woon la ci col ci dëkkuwaay ci nàngam te ku nekk xam na ne liggéey na lu ko may dëkkuwaay yoo xamante ni mas naa koy laaj ne ko waaw Sëñ Saaliw suñu waxtaan wi noonu ma ne ko Sëñ Saaliw maa gis li muy liggéey ni mu bare ak ni mu kii ak yooyu yëpp te boo demee ci kër ga Sëñ Abdou Lahad lu ci bari moo ko fa def ak nangam mu ne ma yaakaar naa 1900 xawma lan la Sëñ Saaliw mas a am néeg bu dul seen waaye li muy kii lépp néegam day seen ne ma li ko taxoon a jug daa bokkut woon ak fàggu wàllu lu jëm ci àdduna kon kooku ku mu yar faaw mu jeexital ci yow moo tax it jeexital na ci moom bu baax a baax jeexital na ci ak murid saare jeexital na ci waxtu wu nekk saa bu ma saan dégg kàddoom ci rajo bi ñaar nga ci ngay yëg màggalu Sëñ Abdou Lahad jot na sëriñ bi di ko ci waxloo mu wax ca wala liggéey Xelkom jot na liggéey mu jóg di woote ci liggéey ñaar yooyu rek moom nga daan dégg mu wax waaye daawul wax ci programme ak ci xeeti na nag nangam jéemut a xam sax ci àdduna bi lan la àdduna bi di doxin woo xamante ni bu mu war a kii waaye toujours mi ngi seet moom lan lay jariñ réew mi waaye lan lay jariñoo ci réew mi loolu def ko maanaam kooku kenn du yaakaar naa du ko joxoñ baaraam naa suuf si nu ko jox wala nangam suuf soo xam ne ma nga ko toj di ci liggéey boo xamante ni façon liggéey bu nekk àll bi nu ko jox ma nga ciy sàmm ma nga yor ak juróom ma nga yor yëpp di sàmm kooku kuy développé la jàpp naa ne kooku participation ci réew mi bu dul woon sax li mu bokk ci sëriñ bi li ma tàmbale woon war nañ ko fàttaliku ndax réew mi ku mel noonu daf ko war a am waaw ñi fi dem ci jamono bi bari na metti na lool waaye exemple bu ci mel ni moom yaakaar naa néew na lool ku ci mën a tudd bu baax a baax liggéey tudd bu baax a baax ak njub tudd bu baax a baax ak sellal tudd bu baax a baax ak jom ak ittewoo mbirum sëriñ bi waaw looy xeeñtu lu nekk ci mbirum sëriñ bi fu mu fa yem rek fa ngay yem kooku jàpp naa ne jàmbaar la joo xamante ni buñ ko fàttaliku woon ci anam boobu it war nañ koo fàttaliku ci anamu jàmbaar ju mel nii doon liggéeyal am réewam ba wàcc
ba wàcc liggéey te wàcc liggéey nag dëgg mooy lii mu def li ñuy wax wàcc diw dafa wàcc liggéey mooy ku nekkoon ci tool yi nekk ci àll bi di xare ba tey nga wàcc waaye nag loolu dana dalal xelam bu baax a baax mu dallu ca wetu Sëñ Tuubaa ca wetu Seex Abdul Ahad Mbàkke ndax ay waajuram ak i maam ak yooyu rek lan xàlloon loolu rek lan xàlloon kon Sëñ Saaliw mënuñu cee wax lu bare ndax ñun ñëpp ñoo ko xamandoo ñu ngi koy jaale ñëpp nag di ko jaale mbuub ñu ngi koy jaale mbuub géwal ak jaam wax dëgg yàlla moom ku bëgg Sëñ Saaliw la ku ko bëgg moo xamante ni Sëñ Saaliw moo ko taxaw bëgg gi yàlla na ci ñaari ay anam yu bari bëgg ko ngir yàlla waaye bëgg ko ngir yàlla ndax koo xam ne daf la daan jariñ rek loolu ñuy wax ne saa nafin bi laa dararin da ko daan def rek ci ay nit ñoo xam bëggul ñu xam ko ku ko ci xam yaa dem waxi ko wala nangam kooku nag wax dëgg yàlla ñun ñii nag yàlla dogoon suñu jëmm xeebu woon na waaye fonkoon noonu lool wax dëgg yàlla fonkoon noonu xam naa lim doon xool ci ñun mooy taalibe Sëñ Tuubaa rek gi ni xeeñtu di ko doon loolu lay xeeñtu ci ñun di ko xool waaye du benn daraja du benn itteewu tax nag moo ñu mën a wax ne daf noo fonk lu dul taalibe Sëñ Tuubaa la rek mu yëg ne war naa liggéeyal Sëñ Tuubaa ci taalibe yi mu bokk ci ñu doon liggéeyal ci ñun rek waaye du benn daraja wala benn maqaama wala benn kii bu nekk ci ñun bu tax mu war noo fonk lu dul loolu ci sunu njort li ñu njort te loolu sax yàpp naa noonu rek la war a mën demee waaye nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne nag ñu mel ni moom soxla nañ leen lool ci réew mi waaye soxla nañ leen ci Bàmba ji ndax Bàmba ji nag wax dëgg yàlla dafa soxla ay nit ñu qualité ñoo xam ne ñu am qualité ñoo xamante ni fu ñu leen tuddee bu la fekkoon ngay gëmmentu sax da nga mën a jóg siggiwaat da nga mën a jóg siggi taxaw déglu la ñuy bëgg a wax ci ñoom waaye ko xam xañ na bu ñu doon tudd kenn fekk la ngay gëmmentu bëgg a tëdd da ngay far daal di defee nu gën a jaaxaan mel ni kuy férantal bañ a dégg wax ja loolu moom daluñu ci Sëñ Saaliw foo ko tudde rek nit ñëpp mën a jóg siggi mën a toog xam ne la nga cay wax ak njub lay doon ak jàmm doo ci wax mukk loo xamante ni nopp dana ko bañ a dégg doo ci wax mukk loo xam nopp dana ko bañ a dégg kon doonoon na koo xamante daal yàlla kii woon na ko boo ko gisee noonu ñàkk gee gën a gis lu bari da ngay jàpp ne li ko war ci mbokk yeeg yooyu waaye fekk na la ko war lépp ma nga koy dox ci doxin woo xamante ni anamu sutur la wu jéggi dayo man mi mas naa di ko yëgal am mbir ay jàng yu ma doon def ak ay cant Sëñ ñaan ko ma daan ñaanal doomi Sëñ Tuubaa wax ko mu ne ma man de li may dem ci yooyu du bare bu ma cee dee demit waxtu ya ma cay dem da du bokk waxtu ya fa nit ñi di ñëw waaw ma ne ko kon de Mbàkke jégal naa la mu ne ma kon xanaa jéggal ñaari genn jégal nga may def may jéggal tànk yi waaye jéggal ma jëf ci moom loolu moom mënoo fexe ba du ma ko def dindi lim bu bare ne ma lii defal ma ko ci kon nag kooku wax dëgg yàlla ñu ngi mënunoo toog rek fërëntër rek mu dem noonu rek dëgg la am na lu yàlloog ñun ak lu war suñ digganteeg moom mooy ay ñaan di ko ñaanal waaye nag fësal ko ci suñu xol ba ñu xam ne kii nii la meloon ci réew mi ndax xam naa ne am na ñu ko umpale ñu bari fi ñu toll ñoo xamante ni ñoom umpale nañ kan mooy Sëñ Saaliw waaw ndax doomi Sëñ Abdu Lahat yoo xamante ni nga war ñëpp war laa xamandoo ci dem ak dikk ak dugg ak génn waaye kenn xamu la ñu bare xamuñu la te la tax xamuñu la yaa ko xañ sa bopp ngir fi nit ñi jaar nga jaarale fa sa bopp fu nit ñi jaar mooy leen mooy buntub liggéey buntub sàkku lu lew nga fas yéene jaar foofa te doo yebal ay nit ne leen dem leen ndax dana wax ne Bàmba ji kat li ngàntam mooy dem leen maa ngi ñëw waaye nan ñëw leen ñu dem loolu la Bàmba ji nangu waaye dem leen maa ngi ñëw wala dem leen loolu Bàmba ji ñi ciy waxkat yu ci bari wax nan ko nee nan Bàmba ji nanguwut loolu lim nangu daal nañ leen dem waaye dem leen maa ngi ñëw moo tax Sëñ Saaliw lu mu doon def lu moo ciy njëkk moo taalibe yi ñuy àndandoo nekk mu gën leen a doon jàmbaar njëkk leen a jóg gën leen a kii te defal ko ay waajuram nag ba mu gërëm ko defal ko Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw ba mu gërëm ko defal koy tamit ki nga xam ne gis nga yarinu Sëñ Saaliw ni mu jeexalat ci moom te dañ daan wax ne sëñ bi boo la masaana wax du la laaj kan moo la jur waaye da lay laaj ku la yar kon sëñ bi lim itteewoo woon ci nit ki mooy mu defaru muy yar ab yar rek la bëggoon ci nit ab yar rek la bëggoon ci nit te loolu it lu jara bàyyi xel la moo tax woykat bi di wax naa rëy askan ak siiwu tur ak baaxi bokk taxul ngay waaja ndem tënkuwoo ci njub xanaa ayibal donte dangaa suufe ciw askan sa juddu rëyul yaay waaja ndem yaa ngi jëf foo toll tey rafetal waaye Sëñ Saaliw fu mu toll mi ngi doon jëf ba noppi di rafetal
kon nag ñu ngi yemale kàddu yi fii rek di wax ne ñu ngi koy jaale umma islam bépp del di ko jaale Serigne Sidi Mbacké xalifa Serigne Abdou Lahad waaye di ko jaale Serigne Cheikh Saliou di ko jaale Serigne Cheikh Saliou ak njabootu Serigne Saliou ku nekk xam na ne ñaari kër yi moom da leen a katawtiku woon te yàlla ko tànnal muy kër goo xam ne genn kër la kër Serigne Saliou kër Serigne si waaye teewul kër gu ca nekk jëf na ci la mas naa koo fekk belal Touba belal xam ne am na néegi am na ay liggéey yu leen fa Serigne Sidi santoon jàpp naa ne am na fa bâtiment sax bokk na ci yëpp fa njëkk a noppi maa ngi fàttaliku jamono yi Ablaye Wade di ñëw belal ci bâtiment booba lan ko wàcce dalal jamono yooyu ma fekk ko fa ma ñëwoon fa ma ne ko bëgg a def reportage te liggéey ba ak yooyu mu ne ma yii ëpp naa def jéggal ma ko bu baax a baax yow moom loo ma wax ci yu mel noonu danaa ko sawar waaye lii moom jéggal ma rek ko Mbàkke lii de mu ne ma gis nga liggéey bi maçon yi ma jël sa jëlewu ma leen ci dëkk bi dama leen jële feneen foo xamante ni fi leen nekk ndax bañ waa dëkk bi yëg ci dara woowuma ko benn taalibe ne leen damay liggéey nangam wala jox leen ma ci nangam wala dara woowuma ko damaa jëlee ay maçon fu sore foo xamante ni bañ ñoo xam fi sama waa kër sax yëgu ne liggéey bi maa ngi koy liggéey sama waa kër yi nga xam ne sama njabootu bopp la yëgu ne liggéey bi maa ngi koy liggéey damaa xam ne koo xamante ni li nga am lépp moo tax nga am ko yow nga war koo defal lu nekk tàmbali ko lii bu ma doon wax damay wax ne lu ma rus la ak rus la lu may def ba noppi rus ci la ndax koo xamante ni da nga ko war a defal lépp te moo la defal lépp nga koy tàmbali lu ndaw li loolu rus la ci man moo tax du ma ko yëgal kenn ne ma jéggal ma waaye noonu la defee waaye bâtiment ba boo demee di nga xam ne liggéey na ko liggéey yéene te liggéey na ko liggéeyu pësteef ndax foo xamante ni bu ne dëkk bi président dafiy ñëw ñu ne nañ ko dugal fee fa mu doon liggéey kon liggéey boobu liggéey na ko liggéeyu maanaa liggéey buy am yéene kon ñu ngi koy sant baax mbokk yëpp di gërëm ñëpp di ñaanal Serigne Saliou yàlla na ko yàlla yóbbu ca barsàqil Muhammad yi waaye yàlla na ko yàlla def àjjana yi firdawsi di noppalukaayam di dëkkuwaayam yàlla na ko yàlla mboole mu nekk ak Sëñ Touba ak Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Saliou nekk foofu ci seen wet bu fekkee àjjana noppaluwaay la mu noppalu fa bu fekkee dafay liggéey mu liggéey la dafa Sëñ Touba foofa ku mottali fa la des ci liggéeyam te gaw ma ne sax liggéeyam dara des na ci koo xamante ni jàmbaar dëgg mooy moom jàmbaar ju amu fit maanaam jàmbaar ba noppi amu fit am ngor am jom am fulla am fayda te yàlla bàyyiwul ci ginnaawam dara luñ koy waxal dara bàyyiwul ci ginnaaw bàyyiwu fi bor bàyyiwu fi dara bàyyiwu fi tamit ab jëw boo xam ne neexut kii lu dut rek alhamdulilah askay yal na yàlla tàbbal ko àjjana yi firdawsi ñu ngi koy jaale ñëpp di ko siyaare ñëpp di ko baalu àq ñëpp ñu mel nii dëgg la yàlla daf leen di bëgg sëriñ bëgg leen waaye àdduna bi daf leen soxla ku mel nii waaye nag ñu ngi ñaanal njabootam ndax yar na leen yàlla nañ tungu mu liggéey ba fu ko sëriñ bi bàyyi woon ñu yóbbu ko ba ca kaw ñu yóbbu ndax ay nit yi jom lan ay nit yi fulla lan te yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon deret day rogalaat waaw te ñoom xam nañ ne Sëñ Saliou mooy seen waajur te xam nañ ne la mu naroon daf leen di mag rek waaye du leen ëpp aw fit du leen ëpp jom du leen ëpp ngorit du leen ëpp bëgg Sëñ Tuubaa kon alhamdulillahi rabbil alamin yal na yàlla teg ci ñoom loxo yal na yàlla defal leen barke yal na leen Sëñ Tuubaa xàllal yoon wi niy jaar benn pakk bañ cee am yal na leen Sëñ Tuubaa tungoomal boppam ba benn ngelaw wala dara loo xamante ni luy lore man leen a lor wala mu leen di dugg ñu ngi leen di siyaara bu baax di baalu àq ñëpp di ñaanal ñëpp di sant ñëpp lu dëng ci kàddu yi nag ñu xam ne ñaar waral na ko mooy kuy wax ci ku mu sopp ku mu bëgg rek te yàlla tax waaye kuy wax ci koo xamante ni ku mel nii ñi nekk ci rajo yi wala télévision yi ñu mel ni lan war di waxtaane di leen feeñal ndax toujours ñuy dégg ñuy feeñal ñu bare waaye ñu mel nii ñu bare dañ ci kii waaye ñu mel nii ñoo jar di feeñal ndax ñii ñoo lanu sartante woon ak sunu borom ne ko buñ dikkee dañ lay jaamu loolu na mooy ñoom ci lan nekk wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budu loolu matal nañ ko sëkk li leen fi indi woon mooy jaamu yàlla ak li taxoon ñu bind leen mooy def nañ ko mooy jaamu yàlla ak liggéey yal na yàlla fayal leen yàlla nag ku ko liggéeyal mu fay la
Sëñ Tuubaa ku liggéey ci kippaaram di nga xam ne fi nga doon liggéeyee de barab bu nuy liggéeyee la waaye barab la boo xam ne kenn du fi nax kenn waaja waxoon na ko nee na Sëñ Tuubaa loo nite mënoo koo nax loo dof dofit du la nax kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa aqiru daxwaana an alhamdulilahi Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer